ci kattanu yalla subhanahu wa ta'ala ñi ngi wax ci xaju ñi nga xamé ne ñoy solo hadith yi ba paré dinañu wax insha Allah ci ñana ñoy ñëk wax ci mbiru al jarh wa ta'dil manam ñan ñoy ñëk wax ci xol nit ñi di len chambar ana ñan lañu wara nangu seen hadith ak ñi nga xamé ne kenn warul nangu seen hadith wërul ñi ñëk wax ci xam xam bobu dinañu den wax insha Allah buñu ko waxtu bi maye dinañu wax ci ki ñuy wax al maskutu anhu moy ki nga xamé ne ken waxul ci mom dara la jarhan wala ta'dilan kon boy wax ci loolu da ngay wax ne ñi nga xamé ne yalla def na subhanahu wa ta'ala ñu nek ñi nga xamé ne ñoy solo hadith yi bokoy xaj ñaari xaj lañu dafa am ño xamné ñi ñom lañuy wax al mukthirun moy ñoñu nga xamé né liñu solo ci hadith dafa bëri lool ñom lañu wax al mukthirun lañu leen tuddé amna ci biir solo katu hadith yi tamit ñi ñi wax al muqillun moy ño xamné ñi solo nañu ay ahadith jëlé ko ci yoonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waye loolu ñu solo jëlé ko ci yoonte bi ci liñu wax nit ñi dégg ko bëri wul loolu motax ñu tuddé leen al muqillun kon ñaari xaj yoy mo am ci ñi nga xamé né dañuy solo ahadith yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al mukthirun mo ñi nga xamé liñuy solo dafa bëri ak ñi ñuy wax al muqillun ñi nga xamé né ñom liñuy solo jël ci yonnati bi alayhi salatu wassalam bëri wul waye ñom ñaar ñep ñaari xaj yep bokoy set shart yi nga xamé né moy tax ñu nangu hadith wala ñu dakk ko ñom ñaar ñep ño ci yam moy lima la waxalon sank il faut ñu nek ño xamna ñu mandu lañu il faut tamit li nga xamé né mom lañuy solo mu nek lo xamné li lu jup la bu ko défé ñu sogoy mëna nangu seen ay ahadith lolu dal moy xalaat bi nga xamé né mo note ci borom xam xam yi nga xamé né ño upp ci borom xam xam hadith yi donte nak amna ñeneen ño xamné ñi dañuy shartal yeneen shurut yo xamné yi mo gëna sévère shart bi ma wax waye li ma wax moy shartul jumhur manam ñi ëpp ci borom xam xam hadith yi li lañu wax bo ci joggé boy wax ci ñi nga xamé ne ñom ñoo ñëk wax ci xam xam bi ñuy wax al jarh wa ta'dil manam ñom ñoo ñëk wax ci ñi nga xamé ne waras na nangu seen hadith ak ñi nga xamé ne munesul nangu seen hadith wala seen riwayatu al imam adh-dhahabi rahimahullah mi ngi wax ci téeram bu mag bob mu ñuy wax ne ذكر من يعتمد قوله في الجرح والتعديل الامام الذهبي من في وخ وخ بو لير بو وونه ني موي وخ ني ньо نيك وخ تي خام خامو جرح اك التعديل ميغي وخ تي تيرم بوبو اول من زكى وجرح عند انقراض عصر الصحابه رضي الله عنهم الشعبي وابن سيرين ونحوهما حفظ عنهم توثيق اناس وتضعيف آخرين فلما كان انقراض عصر عامة التابعين تكلم طائفة من الجهابذة في الجرح والتعبيل فضعف الأعمش جماعة ووثق آخرين وانتقد الرجال شعبة ومالك الإمام الذهبي رضي الله عنه من وقت تيرم بتدب ابن وخ ذكر من يعتمد قوله في الجرح والتعديل نانا كي نجيك واخ تي خام خامو جرح والتعديل بوكاي سيت موي كي نيي واخ الشعبي اك ابن سيرين يالنا لن يالا گرم نانا ñaar ñi bokku nañ ci ñi ñëk wax ci ilmu al-jarh wa al-ta'dil ci bi nga xamé né jamono yi sahaba yi jeexna ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in neena biñu démé nak ba ci asru tabi'in yi bi muy jeex manam ci bi nga xamé né yonenté bi ndeysan nelawna ba am téméré at ak juroom fukk la yeen borom xam xam ñew nak commencé ñomit di gëna yaatal bobu xam xam ñiñ ci gënon xam muy imam abu hanifata ak shu'bah ibn malik ak ñeneen ño xam nañu ñew nañu ñomit yaatal xam xam bobu waye ñooñu mu ne boy set liñu wax ci al jarh wa ta'dil lu neew la won lo xamne ni boko sété matul won sax ben mujallat manam xajul sax ci ben téré
amna ci ño xamnañ sax ci ñom liñu chamber ci ay ahadith boko wagné motul fukku hadith wala ci lay yem lolu motax boy set ñu jëk ña naqd dafa neewon ci ñom ndax liko waral moy borom xam xamu hadith yi bari wuñu won té bobu tamit liñuy wax xam xamu hadith nekul xam xam bo xamni demon na ba taxaw ba yaatu comme nimu yaato waye nak ci digënté bobu nga xamé né borom xam xam yoy jog nañu di def ilmu naqdi di chamber hadith yi amna ci digënté bobu ñu bari ño xamné ni kenn waxul ci ñom la jarhan wala ta'dilan manam amna ay borom xam xam yo xamné yi dañu solo ay hadith jël ko ci yoonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waye borom xam xam yi nga xamé né ñoy chamber ay ahadith biñu ñëwé waxu ñu ci ñom waxu ñu ñu mëna sukkandiku lañu waxu ñu tamit ño xamné ni dañuy dakk seeni ahadith lañu ñoo ñit borom xam xam yi dañ ci am ay madahib ndax te ñi nga xamé né ñom ño indi tour ñoñu nga xamé né dañu nopi ci ñom waxu ñu ci ñom jarhan wala ta'dilan ñu ci upp ci ñom kenn waxul li tax nga nopi ci diw mi waxo ci mom ndax ñu mëna sukkandiku la wala kenn du sukkandiku ci mom kenn rek ci borom xam xam yi mo wax sabab bi nga xamé né mo tax mu indi ñoñu ba paré nopi ci ñom muy Abu Hatim Ar-Razi Abu Hatim Ar-Razi mom rek mo wax ci téréem Al-Jarh wa At-Ta'dil sabab bi nga xamé né mo tax mu indi ay ruwat ay ño xamné ni dañu solo ay hadith ba paré nopi ci ñom waye kudul mom Abu Hatim Ar-Razi indi nga ñu bari ño xamé né da nga nopi ci ñom waye waxo sabab bi tax nga nopi ci ñom motax Abu Hatim Ar-Razi mi ngi wax ci téréem bobu nek Al-Jarh wa At-Ta'dil على أن ذكرنا أسامي كثيرة مهملة عن الجرح والتعديل كتبناها ليشتمل الكتاب على كل من روي عنه العلم رجاء وجود الجرح والتعديل فيهم فإنا ملحقوها بهم من بعد إن شاء الله الإمام أبو حاتم الرازي من وقت كتاب الجرح والتعديل نينا نيوندي indi nañu ay nit ñu bari ci suñu téré bi waye waxu ñu ci ñom dara waxu ñu ñu bax lañu ño xamna ñu woor lañu dess na sukkandiku ci ñom wala kan kenn mënul sukkandiku ci ñom neena ñoñu dama indi seen tour ci sama téré bi ngir téré bi mëna ëmb ñepp ño xamé ne jël nañu ci ñom xam xam mo xam ñu mandu lañu mo xam ño xam nañu xamé su len ma indi ñepp ci sama téré bi ngir yaakar ne bes dina ñew ma geustu ba xam ñooñu lan moy seen mbir bu ko defee ma delu ci bindat ko ci téré bi loolu motax ma indi seen tour te waxuma ci dara manam ñooñu dama indi seen tour ginnaw bima xolé xawma ci ñoom dara te gis nañu indi ay ahadith solo nañu ay ahadith yu bari ma indi seen tour ci sama téré bi delu nak di geustu am yaakar ci yalla subhanahu wa ta'ala dina am bes ma tombe ci kuy wax ci ñoom bu ko defee loolu mu wax ci ñoom ma indi ko ci sama téré bi kon gis nga Abu Hatim Ar-Razi moom rek ci borom xam-xam yi moo wax lu tax lan mooy sababu mu indi ay borom xam-xam ci téeréem boobu ba pare noppi ci ñoom waxu ci dara loolu nag daf ñuy indil ki ñuy wax al maskuutu anhu ñu wax ci moom ki nga xamee ne borom xam-xam yi dañu noppi ci moom waxuñu ci moom dara ñoñu dañ ci am ñomit ay madahib amna ci madhab bo xamne bi comme madhab ibn abd al bar mom da fay wax ne kep ko xamne ki ku yenu xam xam nga rek day japp ne ku mandu nga koku moy madhab ibn abd al bar mom madhabam day taxaw ci adalatu hamalat al ilm muy ben amna madhab ad-dar qutni mom madhabam tamit mom yonam moy kep ko xamne kay ñaar ñu woor riwaya yonent ci jël lañu ci yow hadith da fay japp ne yow ku woor nga amna madhhab ibn hibban nak madhhabam mom insha allah dañ koy wutal idda ndax te madhhabam mo gëna yaatu te li nit ñi wax ci mom tamit mo gëna yaatu amna tamit madhhabul jumhur moy madhhab ibn salah
bi nga xamé né mom moy madhhab qabul hadith al-mastur madhhab bobu moy ñi nga xamé né ay mastur lañu tuddé moy ño xamé né kenn wala ñaar riwaya ñu ci ñom jumhur yëpp dañuy né mom haditham bu fekké né jubna rek dañ koy nangu bu fekké né jarna ci charti ma waxon moy istiqamatul marwiyat al-iktifa bi zahir al-islam kon gis nga abu hatim ar-razi mom waxna sabab bi tax mu nopi ci ñooñu nga xamé né indi nako waye bo démé ci ibn al-qattan al-maghribi adh-dhahiri mom mi ngi jema firi li tax abu hatim nopi ci ñooñu nga xamé né nopi na ci ñom mi ngi wax mom borom xam xam bobu qad bayyana min qablu wa nubayyinu al-ana ان ابا محمد ابن ابي حاتم قد سكت على هؤلاء من الجرح والتعديل لانه لا يعرفه فيهم فهم مجهول الاحوال عنده ابن القطان المغربي الظاهري ميغي واخشي بن تيرم ني ابو حاتم الرازي بو غيسه مو نوبي تي ني مو نوبي دا فا خامول تي نيوم جرحا ولا تعديلا كوم كو خامو كو تي نيوم ناك ñoñu ñu ñu xamul lam ñoñu ñi tuju majhulu al ahwal indahu manam ñoñu sen melokan ak sen ahwal xamuko ñak xam gem ko xam xamul motax indiwul ci ñom ben wax te majhulu al ahwal boko waxe rek da nga atté motax borom xam xam yi fofu dal nañu ci kaw ibn al qattan ñu ne waruno wax lolu ndax te abu hatim ar razi bi muy bind terem bobu indi na ci ño xam nañu ñu mandu lañu indi na ci ñuy wax al majhulun waye tamit indi na ci ñuy wax al maskutu anhum kon al maskutu anhu moy ñi nga xamene dafa nopp ci ñom mom indi wul ci ñom ben atté kon ibn al qattan bu waxé né abu hatim ñoñu majhul lañu ci mom dafa melni mom dafa atté mom ibn al qattan té borom xam xam dañuy wax al hukmu ala shay'i far'un an tasawwuri boy atté dara da fay fekk loolu ngay atté nga am lo ci xam kon lo xamé ni xamoko warako atté kon abu hatim ar-razi bo gisé mu nopp ci ñooñu xamul ci ñom jarh xamul ci ñom ta'dil loolu mo tax mu nopp ci ñom parce que mu ngi koy wax ci téré bi dama nopp ci ñom am yaakaar na dina am bës ma gëstu seen mbir ba xam ko suma xamé seen mbir delu bindu ko ci téré bi waye da nga japp ne ibn qattan bi muy wax waxam bobu momit madhhabam la top mom ci bopam ndax té mom madhhabam daf ci bok kep ko xamne ki rawi nga man ngay solo hadith bu fekke na ñi jamanonte ak yow ñi bokk ak yow jamano indi wuñ ci yow ta'dil donte mbolo mo indi sa hadith mom du ko nangu mom ibn al qattan mom ku tengal la ci yoon bobu lolu mo tax waxam bobu dañ koy delo rek ci madhhabam bobu nga xamene mom du nangu hadith ko xamne ki ñi nga jamanontel waxuñ ci yow ta'dilan kon li ne bokk yi moy suñu dars bi ñu indi won tay ci ilmul jarh wa ta'dil wala ulumul hadith muy xam xam bi nga xamé né moy wax ci mbirum hadith naka lañ koy mëna nango ak yanu hadith yi nga xamé né dañ koy daq insha allah aljuma yi di ñew ci katanu yalla subhanahu wa ta'ala buñu ko yalla maye dinañ delu ci gëna yaatal buntu bobu ndax te momit buntu bu yaatu la ñu gëna wax ci ki nga xamé né moy al maskutu anhu tekkaliko bu baax ak al majhulun bu ko defé mu gëna leer ci suñu bop ñun ñëpp insha allah yalla defna kon suñu ñaari xajal xaju waxtaan ñu ci indi won ben hadith bo xamne bi abdullah ibn amr ibn al-aas radiyallahu anhu moko solo jele ko ci yoonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam abdullah ibn amr ibn al-aas neena yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxna ci hadith bu wër neena al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam neena julit al-muslim julit neena julit moy ko xamne ki julit ñepp mucc nañu ci lammeñam julit ñi mucc nañu ci loxom sallallahu alayhi wa sallam hadith bi al-bukhari wa muslim solo nañ ko mbokk yi hadith bi buñ ko xolé bu baax mën nañ ci jël ay njangat yu bari rawati na ci jamono bi nga xamé né ci lañu yalla bolé ñu ciy dund
yonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax wax bu am solo neena julit ko xamne ki da ngay dakantelo l'islam wax na ci l'islam nga bok ko xamne ki da nga ne julit nga alquran moy sa tere ko xamne ki da nga ne julit nga muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moy sa yonent mom nga wara roy yonte bobu alayhi salatu wa salam mo la wax ne julit dal moy ko xamne ki julit ñi mucc nañu ci ayu lammeñam ak ayu loxom mbokk yi da ngay gis ne lammeñ lu doy war lammeñ mo mëna défar ba mu bax waye lammeñ tamit mo mëna yaq ba mu yaq motax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam amna bes mu wax ko mu'adh ibn jabal mu koy wax li nga xamé ne mu koy musal ak likoy alak biko mu'ad laaje ana lan moy alak nit muneko yonent bi dafa ko tonne ko wax ndax yaakar nga lenen alak nit ba dugal ko safara ludul lammeñam lepp lu dugal nit safara neena li ci epp mbir la mo xamni mi lammeñ moko wax kon da ngay gis ne julit yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam neena moy ko xamni ki dafa sam lammeñam japp lammeñam du ci wax lu bon du genn ci gemeñam lu bon julit moy ko xamne ki fokk fek lamagne bi lu yiw lay wax lu bax lay wax luy defar lay wax luy jubal lay wax waye du wax lo xamne li safan la du wax lo xamne li lu bon la du saga nit du xass nit du ngagn nit du jew nit du gemme ci gemeñam lo xamne li kuko deg rek japp sa gemeñ xamne li lu bon la té li luñu wara ciambar la sétku ñun ñi nga xamné dañuy dund ci jamono ji légui ñuy dund ndax té li lamagne yaq bërina danaka légui lamagne rek moy yaq sax ndax té loolu liko waral moy liñu indi liñuy wax liberté d'expression manam nit ki amna liberté wax liko soop loolu biñ ko indé ba légui biñ ko dugulé ci jamono ba légui danaka da ngay wax ci la jamono yaqo ndax té mbokk yi lamagne warul lepp lu mu xam rek mu wax ko ak beuri lo xamne nit xamna ko te war ko wax lutax suko waxe tass aduna suko waxe tass mbok suko waxe yaq motax du lu nit xam wax ko nit dafa wara wax lo xamne li day defar nit warul khas nit nit warul yaq deru nit nit warul jew nit suma waxe nit julit bi la ci wax mom mo ci jitu ndax te yonent bi dafa ne al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadi dafa ne julit bi moy ko xamne ki julit ñi mucc nañu ci ayu lammeñam ak ayu loxom da nga gis gor so xamne si mi ngi tok japp njamburam ndeysan deful waxul wala sax bu defé def ba yag na ba nit ñi fatte ko waye ci touru liberté d'expression nga gis ku joge fele ci Allah ba ñew genné ay mbotam genné ay secretam yo xamne yi ndeysan bugul won ken xam ko tas ko ci biti ñepp xam ko te ku nek nak mbokk yi amna lo xamne li bu ko ken xam ko ci yow yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi wax ci ben hadith bu am solo neena bu len jew julit ñi la taghtabul muslimin wala tattabi'u awratihim neena bu len top gak julit ñi ku nek am nga ay gak comme ku nek sa gak bop na la doy yaronte bi neena fa man tattaba'a awratil muslimin tattaba'a Allahu awratahu yonent bi neena kep ko xamne ki top gak nit yi mo la soxal yalla dina top say gak yo tamit te neena wa man ittaba'a Allahu awratihi afdahu fi jawfi baytihi neena te nak yalla bu topé say gak ak say defo bo moytul yalla dina la toroxal legi sa dig mbol sa dig keur kon nit ñi ku nek am nga defo nit du mot ku nek am nga lo xamne li bu ko ken xam ko ci yow ndax te dom adam nga moto kon dom adam bi na contribuer na la dimbalé ci neubal la lolou nga xamé na bëggo ken xam ko comme mom ni mu am ay def yo xamné yi bëggul ken xam ko té yonent bi néna sallallahu alayhi wa alihi wa sallam képp ko xamné ki yitté moy fégnal gakk nit ñi fégnal seen yi défaut pour nit ñi bañ leen néna yow bo moytuul yalla dina am bëss mu wër la ci sa digg kër té do ci mu ndara kon li yonent bi mo ci xup képp ko xamné ki jappo salamagn ci deru dom adam yi waye jappo salamagn ci deru julit ñi nga ko ñongal ko kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam bi bu am solo la bo xane yu dafa melni tay la ko wax ndax te tay la lamagne gëna yaq lamagne limuy yaq bo xé suba ba ngone
lepp lu yaq ci lamiñ lay joggé ñu ngi koy wax fep diko def fep kon mbokk yi nañu delu ci hadith bi ñu jangataat ko xamne julit moy ko xamne ki dafa wara teye lamiñam su waxul yew rek na bay yonent mi ngi wax ci ben hadith man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut yonent bi neena kep ku gëm yalla ak bes penc na nga wax yew ci sa lamiñ wala boko mënul wax nga nopi bo mënul wax lu bax jappal sa lamiñ nga nopi nga baña wax lolou mo gën nga wax te wax bu xasse ba genn lu nakare defrat la motax mbokk yi ma ngi wo ci sama bop di len wo ci ñuy japp suñu lamiñ di wax yew ndax te japp sa lamiñ ci le mucc nek bu fekke ne mëno wax lu bax bi ci dess yoonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mune julit moy ko xamne ki jul ñi dañu mucc ci loxom julit warna teye loxom ba du ci def lu bon du ci door julit du ci sacc loxom du ci def lu bon du jël du jox du jël du joxe du jël lu bon du joxe lu bon ci loxom du ci door julit du ko ci def tara loxo nit deug yef ko wara sam ndax te waxna la waxuma loxo waye amna ci benen hadith bo xamne bi cieur yep dañu ne yawmal qiyamati yalla daf leni laaj cieur yi sen bop di wax même alquran waxnako ku nek ci cieur yi di nga wax li nga don def ci aduna kon nañu sam suñu cieur rawati na cieur yi nga xamé né moy cieur yonent bi tuddu ci hadith bi moy lamagne ak suñu loxo buñu wax lu bon waye buñu def lu bon ci suñu loxo buñu door kuñu warul door buñu jël alal bo xamné bi momuñu ko ci suñu loxo ndax té lolu yépp ëlëk dina nañ taxaw ci kanamu yalla subhanahu wa ta'ala ci kanamu mbolo mepp yalla attiñu ci suñu jëf té bu boba yalla na fekk liñu defon nek lu rafet ndax té kérok képp ko xamné ki am nga fa gatché yalla nañ ci yalla musal gatché la go xamné gi du dotul jeex ba faw yalla nañ yalla musal ci gatché yawmal qiyamati musal ci mbolam julit motax julit warna toujours di delu ci ay sourcesam muy alquran ak sunna diko jang di jema jëfeli ci nek neena len bu ko jëfé yiw rek la ciy fekk aduna ak yiwu al-akhirah ndax te l'islam dafa nek diina bo xamné dafa nité dafa and ak nité nit ko xamné ki top nga l'islam ken dula jëppi ken dula ngagne ndaxte sa jikko sa doxalin ci biir ak ci biti lepp da fay bax da fay rafet motax jurit ñi nañu jangat hadith bi bu bax nañu xamne julit moy ko xamne ki du wax lu bon du saga nit du xass nit du ngagne nit du yaq deru nit du genn ay secret nit secret yo xamne bëggul ken xam ko digëntam ak boromam lu subhanahu wa ta'ala te ken xam ko julit du def lolou waye julit du door julit du sacc alal bu mu momul julit du lor kenn ci loxom li moy hadith bi nga xamé né yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxnako té ñun ñëpp ñu bar ci bayyi suñu xel war ko jëfé ngir ñu mëna mucc aduna ak al-akhirah mbokk yi gis nga li moy sunna li moy l'islam l'islam diiné gu sell la l'islam diiné bu civilisé la l'islam diiné la bo xamné bi dafa and ak akuk nité boko défé taxaw ci tém ñepp lay naw ñepp lay bëgg waye ñepp lay respecté ndax l'islam mo la laaj nga respecté ñepp jox leen sen haqq nga baña lor nit ñi du ci sa lamagne du ci sa loxo kon dafa melni li lañu amon tay ci dars ñi ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu may ñu jam may leen ko